sëriñ bi noo ngi lay nuyu di la siyaare tey ñaan ci barkeb sunu borom subhaanahu wa taala sunu borom dolli la fee yàggal te dolli la wéral ak mboolem taalibe yi di ñaan nag bu baax sunu borom wéral njaboot gi di sant nag kaddu yi nga xam ne sëriñ maam sëriñ Sylla moom sëriñ Cheikh Sylla yónni nañu ko ci li nga ko yónni woon ba bi nga xamee ne bis bi tàmbali nga wax ko ne ko dama bëggoon nga dem ci kilifa yi loole lépp matal na ko ba dem kër sëriñ Cheikh Ndigal Fall ànd ak papa ñi ngi mii mu ñëw sëriñ Cheikh Ndiaye dongo mii ne ko sëriñ bi mi ngi xayra da ngay yegg fa moom yëgal ko ko nee na ba mu fa demee mu yëgal ko ko sëriñ bi ne ko incha allahu bu ñu yeggee ca bés ba dinaa yebal dongo yi ñu ñëw loola nag Sylla lépp la mag ña yëkkati fi turu yàlla loola nag Sylla liñ ci sant yàlla mooy la mag ña góoboon lépp defaroon ko yéen boyulu leen sas wi yéen a ngi rafetal na mag ña ànde woon démb ànde woon ko loole lépp Sylla yaa ngi koy defar diggante tund bi wax naa ko léegi nee naa leen Serigne Mor Fati Touré ngi nii Madina Touré waaye maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Fall Baye góor Serigne Cheikh Ndigal mi ngi nii moom itam Touba Fall yebal ak njabootam ñëpp ñëw tubaarkalla ànd ak Pastef ak turu yàlla wi woon ne la Serigne Cheikh Sylla Madiba jàmbaar la woon joo xam ne sëñ Cheikh Ndigal Fall mooy wax nee na sëñ Cheikh Ndigal moo wax ne roy na lu bari ci Serigne Cheikh Sylla jàmbaar jooju nga xam ne doomi Serigne Cheikh Madiba Sylla la woon ci pas-pasam ci njàmbaaram ci taalibeem ci bëggam lu baax nee na da koy roy loolu moo waral ànd gii nga xam ne ànd ngeen ko waa Daaru Xudóos rawatina njabootuk Serigne Cheikh Fall Baye góor tàll nañ loxo bu baax waa kër sëñ Madiba Sylla te loola rafet nañ ko bu baax Sylla di ñaan nag nuyu sëñ Assane Fall mi nga xam ne mooy loxob Serigne bi ànd ak dongo yi ñëw jëmmal si mbooloo mi ak sëñ Modou Bey mi tubaarkalla macha allah lépp rafet na sëñ Cheikh Ndiaye mi ngi nii di jëwriñ dongo yi di jëwriñ Serigne Cheikh Ndigal mi ngi lay nuyu di la sant di la ñaanal Sylla yàlla nga yàgg a woote nu yàgg fi ñëw yàgg la wuy si ci barkeb sëñ Madiba Sylla. noo ngi leen di siyaare si noo ngi di siyaare njaboot gi di wax ne lii sunu xol seet na ci baax di jaarale cant googu ci maam Serigne mi nga xam ne moo doon daw lii doon ndox ci diggante bi di siyaare Serigne ba wax naa ne Serigne Cheikh yaakaar naa ne ñu bari dégg nañ ko ci ñun aw doxinam yëgguñ ko jàppuñ ko jàpp bu doon wut ku teg suñ kanam maanaam mën nañoo jàpp ne mën nañu ko teg suñ kanam te wax nañ ko ba tàyyi diggante ma borom kër gii nag ay jëfam dafay bari lool bëkk démb rek am na sunu mbokk di doy bàjjan moo ne ma sëñ bi sëñ Cheikh Rokhaya li mu daj ci kër gi li mu taxawoo kër gi li mu taxaw ci kër gi yëgal ko bàyyi yëgal ko màggal gi yàlla wallaahi la te loola gis ay doxinam ci kër gi moo tax mu di ma fàttali loola kon noo leen jot ni leen sëriñ Cheikh ëtt bi benn ëtt ci ëtt yi la kon noo leen si yóbbante ab siyaare bu tibbee suñu xol te di kon di ñaan yàlla diggante kóllëre ak sëriñ Madiba ak sëriñ ak maam Cheikh Fall Baal Mouridina nga xam ne yoon yi kenn mënu koo tuddoo Cheikh Ra yàlla dimbali leen ba kóllëre gi muy dox ba illaa yawmi diin ñi ko jabal gi doxee tam suñu borom taxale ko noonu sëriñ Cheikh taxaw na ci kër gi taxawaay yoo xamante ne bii sëriñ Cheikh mii ñuy wax tey jii di ko fàttaliku ba dogal suñu baram ñëwee yaakaar naa ne ñi jiiru ci taxawee keroog ba mu génn ci biir barab bi dafa mel ne kuñ sotti paanu ndox mi soo muy wala ngaan loolu yaakaar naa yitte mënu ko yoon mboolem ku fa nekkoon yëm na la def na fa loo xam ne kenn amoon ña nekkoon ci barab kenn def ko fa bisum ñaan gi yaakaar naa ne ba bis bi tey bi ku bàyyi woon sëñ maanaam ndawam jaar na ci ñun yéen fa ay addiyaam ngir mu dem ci bis bi loo xam ne kenn def ko ca kon kër gi moom naw nañ ko bu baax a baax naw gi nag mooy dañoo bokk sëriñ bi bokk teen bu ñu bekk fu ñu rootee bokk fu ñu sottindoo te ni mu ciy jëfee suñ sañoon ci niveau suñ borom nu man ko ndax jëf lu mu rëy te jëm suñ Tuubaa kenn du wax ne maanaam waruma ko man wala nga jàgg sa bopp kon suñ doon roy mën nañu ko def ab royukaay ku nu naw la ku jàpp la ci yoon wi kon noo leen di sant baax daf mel daa am kilifa yeeg si léegi yoo xam ne mënuñu ba tey nu yóbbu ñoom ci waxtu wi la xëy na waaye daal ñëw ngeen ci seen ëtt bi rek mooy ëtt Touba Fall mooy Darou Rahmane
kër Sëñ Madi mooy kër Cheikh Ibra yaakaar naa ne histoire bi ñu dégg ñu di ko nett te ñoo ko nett ñëpp yàgg na mooy la Cheikh Ibra waxoon na Sëñ Madi ba rek te loola muy doon ci dimbalu suñu borom keroog ba Cheikh Moustapha yu ko yónnee ci Cheikh Ibra da ko Cheikh Ibra waxoon ne ko ah bismillah jàmm Sëñ Tuubaa moo xaral la Sëñ Tuubaa moo xaral la man kat nekk Sëñ Tuubaa loolu nag Cheikh Ibra Sëñ Madi bi la ko mos a waxee kon moom la dégg kon nag kuréel gi ñoo ngi koy jàpp ñoo ngi koy téye yaakaar naa Sëñ Fallou Fall saa bu ñu dajee rek baat boobu moo koy téye suba loxo di ko fàttali ne ah Sëñ Madi ba bismillah Sëñ Madi kenn la de te xëy na ci baatu bi la ci la sukkandiku baatu moom Sëñ Madi Fall saa bu ñu gisee baat ba dañoo ko fàttali naw ko loolu tam nag kon nag jotaay mën naa bañ a yàgg ci wax ji waaye ñëw ngeen seen kër dalal nañ leen ci jàmm salaam ci turu yàlla mi ngi doon yëkkati yàlla dimbaluñ ci ñun ñëpp ban am ci njariñul li am murid di wut ci turu yàlla noo ngi sant bu baax di ñaan ci diggante ñaari kóllëre yooyu sëriñ Madi baax ak Cheikh Rafal Baol Mourideen jëwriñu yoon wi yàlla doxal ne fajalu suñu aajo yëpp waaye ñoo ngi ñaan daal sëriñ Cheikh yàlla bàyyi na ko fi ba ci kanam yàlla bàyyi na ko fi ndax sagub yoon wi la liggéey bi ñu ànd naw nañ ko ci lool te yaakaar naa du ñu rek ñoo ko naw kon yàlla dimbali nu ci ay kiimaanam ay tawfiixam nu ànd liggéey bii nu ànd mu dox ci ba mu gën a egg fu mu ko bëgg rek ci barke Cheikh Moussa jërë ngeen jëf sant nañ baax a baax a baax